mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi di bàyyikoo fii ci Ndaam ñu waxtaane kenn ku mat a waxtaane muy soxna Fat Diop Mbacke moom si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Baye Omar ginnaaw bi nga dégg li mu wax ci jigéen te tey soxna lañ fas yéene waxtaane ñu bëggoon a xam ki ñu waxtaane moom mooy kan njëkk. alamin delluwaat jaajëfal Serigne Mouhamed Lo di sant sunu boroom di ñaan mu defal nu dégg ak topp bu nu bàyyee xel kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Mouhamed dana nu xam ne jigéen am na fu ko lislaam teg waaye jigéen yàgg naa taxawu lislaam ma defe ne kon bu fekkee taxawaay yooyu la jigéen am dana jaadu bu ñu dee fàttali góor ña war a fàttali jigéen ñi lu am solo la Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu doomam yu góor yi ak jigéen ñi ñoo yem ñoo di xalifaam ñoo setoo ci maharam koo ca siyaar jox ko ay hidaaya Cheikh Bamba Fay la mooy borom wilaaya moo tax ma noon waxtaane baaxu góor ña war na ci nun te fàttaliwaat jigéen ñi doomi Sëriñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen yeyoo nañoo waxtaane ngir fàttaliku leen kon day mel ni yaar yooyu ñoo sabab jataay bi te lu ci nekk mën na noo jural njariñ su dee waxtaan wi mën naa jur ci nun ak déggoo su dee fàttaliku gi mën na noo teree fëtal ndax koo fàttaliku xam fa mu jaaroon tey jii nag nu am pas-pasu feddali sunu cant ci Xaadimu Rasuul te fàttaliku kenn ci ak njabootam koo xam ne béy na aw sasam mbéy mu rafet koo xam ne bu nu ko fàttalikoo mu jàngalaat nu ak bokk bu nu ko fàttalikoo fàttaliku istuwaaru Xaadimu Rasuul bu nu ko fàttalikoo mu delloowaat nu ci askan yu tedd yu yaatu askan yu sell yu yàgg ci dundal lislaam ak yaatal xam-xam kii nuy bëgg fàttaliku mooy boroom yaari maam yi nga xam ne ku baax koo tudd ci Sénégal mu delluwaat ci ñoom kii nuy bëgg a fàttaliku mooy koo xam ne bu nu ko tuddee xel yépp dem ci Mbàkke ak Kokki moo bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne koo tudd ci ñoom day mel ni ñëpp nga tudd ndax ñoom benn copie lañu li paas yi bari li ne ci original bi rek moo nekk ci yëpp loolu la sunu boroom defal Xaadimu Rasuul te wax na ko fu bari waxoon na kenn ci magi taalibe yi ne ko samay doom yàlla mi fi dul jóg mukk moo leen di yar yarub ku mel noonu nag du bokk ak yarub kuy faatu tarbiyatul xayyi la si laysa yamut laysa ka tarbiyatin xayyin xaat yamut doomi Sëriñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen ak wuute amu ci xanaa ci tuddin wi noonu rek nga xam ne jëfi yàlla ci ak xereñam ni ma ko waxe woon Sëriñ Tuubaa wax feneen ne li ma yéene ci samay doom ku góor ki ëppale wu ci ku jigéen ki te mooy ñoom ñëpp ñu gën ñëpp kenn ko bere ci ñoom it foo nekk gën fa wax na yàlla sama boroom it ñoom ñëpp la ma barkeelal nee na ci mbuutum saaru aadiyaat la yàlla barkeele sama góor ak sama jigéen waliya barik fil banina wal banaat bi sóoratin awaluha wal aadiyaat ma defe ne kon war na noo bàyyi xel ne góor ñi ñuy fàttaliku di waxtaane seenu njàmbaar ak seen jikko yu tedd ya ci ay soxna yu mucc ayib la leen yàlla jaarale ñu door a ñëw te biñ ñëwee jamono it yàlla da leen a boolewaat ak ay soxna yu ràññiku ñu jàppale leen ba seenub liggéey mat nu man cee dégg ne am nañu aw jigéen wala ay jigéen yu nu mën a fàttaliku won leen suñuy xale ngir ñu man cee roy ba lislaam taxawee ba tey fu góor gu baax taxaw jigéen ju baax a taxaw fi wetam
soxna Faat Tàkko Jóob nag sunu borom dogal ci moom yoo xam ne mën naa firndeel loolu ndax moom pastéefam ak yitteem ju kawe dafa feeñ ci ni mu dëkk ci Xaadimu Rasuul maam Faati Tàkko dafa fekk li wala fi aadaal di ko dund mu weddi ko yàlla defal ko ci tawfiq mu am résultat wala fi dañu daa wax ne duñu suul seenu jiwu ci menn tooba wala fi yàgg naa wax loolu duma jël sama jiwu di ko suul ci menn tooba ba léegi nii sax bari na ñoo xam ne ñu ngi koy dund te ñoom ñiy wax loolu duñu tànn seenu jiwu te yàkkamti dana tax duñu xàmmee tooba mi ñu war a def jiwu wi ngir mu am tono moom nag soxna si sunu borom dimbalee ko mu tànn aw jiwoom ba noppi xàmmee tooba yi teg ci nag di jàmbaar joo xam ne manees na koo tuddee ndandi te ndandi mooy béykat bi dàq béy ci réew mi moom nag mbéyam mu rafet mayen na ko wawu tur mën na noo xame ci pastéefam boobu may junju ak yitteem li gën a yéeme ci bi muy def loolu nga xam ne moom bi mu déggee bëggu sëriñ bi rek la gàddaay jël léppam rek ak ñëppam ñëw ci sëriñ bi te la ci gën a yéeme bi muy def lii mi ngi bokk ci borom jikko yu mag borom cër yu mag yi bokk ci borom bokk yu baax yi bokk ci borom jikko yu rafet yi pas-pasam tax mu jéggi lépp dëgmal boromam gëm ne tooba mii mu tàbbal aw jiwam sunu borom mën na ko cee defal tono ju baree bari ndax sunu borom moo wax ne masalul lazina yunfiqoona amwaalahum fi sabilillahi ba aaya ja jeex loolee mu gëmoon nag moo ko may fàttaliku gii ñu koy fàttaliku di fàttalikuwaat ak njabootam ma fàttali la soxna Faat Tàkko Jóob maam Samba Marema Jóob la way juram tudd maam Samba Marema bokk na ci seti maam Maxtaar Ndumbe yi ndax ma Samba Anta Ceeb mooy way juram ma dun pend bu yoo Maxtaar Ndumbe soxna Faat Tàkko Jóob soxna Tàkko Jóob mi ndeyam Binta Seli Jóob mi ko jur Abdoulaye soxna ñaan mooy baayam Abdoulaye soxna ñaan nag ak Madun soxna ñaan ak soxna Aminta ñaan ak Binta soxna ñaan ñoo bokk lépp ci yàlla nga xam ne Aminta ñaan moo jur bale ñaan jeng ñu jox ko Birima Faal Maawa Ngóone mu am ci ma Xuréeja Faal ñu jox ko saa xewar soxna Mbay mu am ci Gansiri ak Kumbel ak Maduma Xuréeja ak soxna Mbay Kumbel ñu jox ko May sa Ngoy Jaxate mu am ca Ngoy Jaxate mi jur Asta Touré Jóob ñu jox ko Sëriñ Cheikh Faat Tàkko Jóob mu am ci soxna May ak soxna Musli la ilaha illallah ba tey Kumbel moo jur soxna Astu Mataar ñu jox ko Sëriñ Basiru Mbàkke mu am ci soxna Buso Mbàkke ak soxna Musli Mbàkke Marema Jóob mi jur Sàmba Marema mook Seynabu Jóob ñoo bokk lépp Seynabu Jóob moo jur Sëriñ Deqale Muudu Seynabu mu jur soxna Faati mu jur Marema Loo ñu jox ko Sëriñ Muudu Faal Absa mu am ci soxna Buso Faal ñu jox ko Sëriñ Mahmudan Mbàkke Gelongal mu am fa Sëriñ Sidi Mbàkke ak soxna Musli Mbàkke ak soxna Njóoba Mbàkke soxna Musli Mbàkke la ñu joxoon Sëriñ Cheikh Lo moom soxna Jóob Mbàkke mu am fa Sëriñ Cheikhouna Lo xam naa doon laaj sëñ bi léegi Abdoulaye soxna ñaan moo jur Binta Seli Jóob mu jur soxna Tàkko Jóob mu jur soxna Faat Tàkko Jóob mu jur soxna Faati Tuuti Jóob mu jur soxna Jóob Mbàkke mi muy waxtaane tey Madun soxna ñaan moo jur Mataar Ndumbe soxna Mbay mu jur Madun Sàmba mu jur soxna Faati Tuuti mu jur soxna Jóob Mbàkke ñoom nag ci sëriñ bi la ñu bokk waaye dafa am feneen fu ñu dajeeg sëriñ bi ci xeet ndax Abdoulaye soxna ñaan mii soxna ñaan mi leen jur da ngay wax Kanni Baro Kura Yaasin Jaxeer Bajaan Mbisa Ngaan Juuf Gonjox ba mu dajeeg mu bokk ak soxna Jaare lépp ci meenum Gonjox kon moom soxna Faat Tàkko Jóob ni ma koy waxee
mooy ki nga xam ne ci moom la lépp cosaanoo moo tax ma wax ne fàggub jigéen ju baax bu dajeeg tawfiixi sunu borom mën na lu ne te wala fi dañu ne barke maama koy fàggul ab sëtam ca na muy joxee ndeyam ak na ma koy taxawoo moo tax soxna Faat Tàkko Jóob nu di ko ñaanal bu baax sunu borom dolli ko xéewal te yokk leeram moom nag maam Samba Mariama Jóob mi baayam ma Samba Anta Suyeba Jóob ma dun pend buyo jeng Moxtaar Ndumbe soxna Faat Tàkko Jóob yàlla dogal mu bokk ci néegub seey di néeg bu yaatu néeg bu am cër ci Sëriñ Tuubaa ndax soxna Tàkko Jóob warag la dëkk Binta Sëli Jóob doomi Abdoulaye Soxna Ñaan mooy ndeyam wax naa ko léegi Binta Sëli nag danga naan Sëlimata Ñaan Ngóone Mbóoj Anta Gajaga Njaay Décce Ise Jéey Faal Ture doomi Asta Faal la Asta Faal moomu ak Penda Faal ak Fatma Faal ak Xujja Kumba Faal Lawbe Mbóoj mooy seen yaay ñoo bokk baay Asta Faal mooy maami Soxna Jóob Mbàkke Penda Faal mooy maami Cheikh Moustapha Mbàkke Fatma Faal mooy maami Alburi Seynabu Xujja Kumba Faal mooy maami Birima Faal Kocc Barma ñoom noonu lañ demee néegub seey néeg bu yaatu la te Sëriñ Tuubaa moo waxoon si Mudu Moustapha moo woo si Mudu Moustapha wax ko lam ko wax ne ko si néegum ndey damaa wëllëranteeg ñoom ko lëre gu yàgg te loolu jëkkoon na koo def ba mu bëggee soxna Aminta Lo ñëw ci kër gi gannaaw soxna Aminta Lo nag mu waxaat lii si Mudu Moustapha dem kokki waxtaan ak bokk ya bi soxna Faat Tàkko Jóob déggee bëggu sëriñ bi la def loolu ma wax jël la mu am ak ñamu am gàddaay ñëw ci sëriñ bi wax nañ ne keroog bi mu ñëwee ci sëñ bi dafa teg ay bagaasam rek seen ñuy liggéey mu jawal ci liggéey ba bi sëñ Mudu Moustapha di wax sëñ bi seen ko ca biir liggéey ba ne keeka na sëñ Mudu Moustapha fekk mi ngi koy leeral pas-pasam ak yitteem da koo daal di wax ne ko kee mooy ki may wax nañ ne keroog si Moustapha sëñ Touba daa wax si Mudu Moustapha ne ko Moustapha am nga ndey la ilaha illallah ndax pas-pas boobu moomu nag moom la yàlla dogal soxna Faati Tuuti Jóob mi nga xam ne yàlla dogal na mu mag ci ak njabootam mën nañu ne bokk na ci ñi mottali yéene yi soxna Faati Tàkko Jóob dox soxna Faati Tuuti moomu yàlla da ko boole woon mu bokk ci waa kër gu mag ga ñooñee nga xam ne ay tànneef lañu te it moo ràññu ko woon ca lool waa kër gu mag ga nag bu ñu ko waxee ñooñi sëriñ bi tànn dëkk ak ñoom te ñoom ngir waxtaan ci ñoom man daf may jaral toujours may dellu ci sëriñ Afiya Ahmad Ñang maa ngi koy siyaare bu baax a baax te yàlla gën koo sàmm ba mu gën a ñoŋ tënk na seenu melokaan ci juróom benni tomb waa kër gu mag gi tomb bu njëkk bi mooy nañu nekk woon ay tànneef tombum ñaareel bi nañu leen jàngale ak nañu leen yare tombum ñetteel bi seenu farlu ci jaamu yàlla tombum ñeenteel bi seenu tënku ci teggini lislaam tombum juróomeel ba seenu dëddu àdduna bu juróom benneel ba nag seenu yaatu dënn ci njaboot gi la ilaha illallah ñooñu ñooy waa kër gu mag nu dégg ci ne tànn dafa war a jiitu waaye du àkkuwaay boo tànnee fa ñu war a tànn ba noppi it ki nga tànn dafa war a am loo ko tamal yi gën nag ci ñi tamal ko ñu tànn moo di xam-xam ak jikko kon koo tànn danga koo war a jàngal te yar ko bu fekkee ne fekkoo ko ca te it na xam-xamub diine jiitu ca njàng ma waaye na jikko yu rafet jiitu ca yar ba nga teg ca xamal ko boroomam ak li ko boroomam di doye mooy tax mu mën caa farlu not ca bakkanam loolu dana tax mu yittewoo lislaam te dana fekk mu xam teggini lislaam yépp ba di ca tënk ay waxam ak i jëfam mu dox diggam ak bëgg àdduna mi nga xam ne bokk na ci gàllankoore te mosoon nañoo laaj Sëriñ Tuubaa luy bëgg àdduna mu ne dajale ay yéreem te di ko damoo maanaam dajale ay bagaasam te di ko tiitaroo loolu mooy bëgg àdduna
ñoom loolu dalu leen woon melokaan woowu ma wax moo doon melokaanu waa kër gu mag ga ñooy umahatul muridin soxna Gàdd Buso maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal ak wér ak yàgg fi mos na nuy topp kaamil bi nga xam ne moom la soxna Jóob Mbàkke mi bind ba dem këram ma nga foofa ca kër soxna moomi Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul soxna Gàdd ne ma xam la sëñ Tuubaa day waxtaane seen ndey yi ci gën a gaaw ñoom njabootu sëñ Tuubaa gi waxtaane seen ndey yi moo gën a gaaw ci xam la sëñ Tuubaa muy wax ju rëy ju riis ndax yëg-yëgam mooy ñoom feneen la ñu nekkan ba ma ta dem kër door a ñëw ci kër sëñ bi jaar ak ñoom fi mu jaar ak ñoom ba ñu mën a dékku njabootug sëriñ bi moo tax mu ne waxtaane leen doy na sëkk ci xam ne sëñ bi soxna Faati Tuuti nag doy na firnde ci lii nuy wax ndax moom gannaaw ba mu bokkee fi mu bokk di néegum xam-xam ak diine di néegum ngor ak jom mooy wane de moom ci diine ak jikko yu tedd la gane jamono ba noppi nag teel a tabbi ci loxol sëriñ bi jàng na alxuraan ba mokkal gu rafet te firndeel na ak mokkalam ci jàng ak bind na ci loxoom juróomi kaamil te dafa yoroon daara di jàngal di yare sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na soxna Faati Tuuti xat katabat bi yadiha masaaxifa tuaddu xamsatan turaka aarifa li xayriha min jumlati niswaani tihil masiyata min a suudaani kon moom bu ñu nee mokkal na alxuraan danañ ko gëm te ni la amee xam-xam bu ràññi ko te loolu doxul woon diggam ak li ko waroon ci biir këram ndax ñoom jamono ju ne damay wax ne yàlla da leen a fayee seen maam soxna jaara moom rek lañ doon roy te dañoo donn xam-xam donn jikko yu rafet door a ñëw ci sëriñ bi te it seeni maam dañoo gëmoon ne ni góor war a jànge ni la jigéen war a jànge talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima moo tax ñoom askan wi ñu bokk ak askan yi leen jiitu seenu jigéen dañ daan jàng seen maam Maxtaar Ndumbe radiyallahu anhu bari na xeeti xam-xam yoo xam ne moo ko indi ci réew mi bokk na ci yooyee nag naxwu ak miraas te doy nañu xam-xam nag ñaari xam-xam yooyu bu ci yemal mu doy sëkk ndax xam ngeen ne naxwu moo organisé xam-xam waaye miraas moo organisé dundug doomu aadama kon ñaari xam-xam yooyu ki leen fi indi bu ci yemal mu doy waaye moom Sëriñ Tuubaa wax na ne mooy sangub képp ku nekk kajoor jamono ji muy dund innahu kaana sayyidu kullu man kaana fi ardi kajoor kooku ku muy sa maam foo nekk di fab sang bokk na ci seen maam yooyu Sëriñ Masamba Anta Ceebo moo jàngal Sëriñ Mor Anta Sali lu bari waaye gis nga li yàlla fayee Sëriñ Mor Anta Sali Sëriñ Mor Anta Sali moo jàngal maam Samba Marema maam Samba Marema moomu moo jëkk a taarixal sunu maam soxna jaara kon ñoom dañoo donn xam-xam moo tax ñu fonk xam-xam ba daa ko jàngal seenu jigéen soxna Faati Tuuti Jóob noonu la ràññ ko woon ca kër gu mag ba yàlla dogal ay jant feeñ ci moom ka ci jiitu di soxna Jóob Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu sédd jotaay bi tey bokk na ci njabootam sëriñ Ahmadul Muxtaar Cheikh Ahmadul Murtada soxna Roqiya sëriñ Amidun sëriñ Abdul Muhayminu Mbàkke ak soxna Muslimatu ñooñu ñooy njabootu soxna Faati Tuuti soxna Jóob Mbàkke mi nga xam ne moo tax nu teew tey nag nu delluwaat siyaare njabootam bu baax teg siyaar bi ci loxol sëriñ Fàllu Lo mi fi nekk di xalifaab sëriñ Cheikh Lo ak rakkam ju baax ji nga xam ne mooy sëriñ Xalil Lo mu jël lépp teg ko ci loxoom mu tàllal loxo bokk yépp ak wóllëre xarit yi woote bés bi lépp ci ndigalul kilifaam noo ngi koy ñaanal yàlla gën koo dëgëral gën koo kattanal ba li kilifa yi yaakaar ci moom ak li mu yéene yàlla dëppale ko soxna Jóob Mbàkke day borom tawféex ndax moom yàlla dafa dogal mu feeñ jamono ci yéen Jolof 1909
sëriñ bi tudde ko ndeyam ji mu gën a bëgg ci ay ndeyam muy soxna Faati Isa Jóob way juru maam Cerno Ibra Faati te soxna maam Faati Isa diggam ak sëriñ Tuubaa di lu xóot di lu yaatu di loo xam ne xawee san na cee mën a yem ci jataay bi ndax fa mu tegoon sëriñ Tuubaa ak fa ko sëriñ Tuubaa tegoon bi soxna Faati Isa wàccee ab liggéey 1908 sëriñ Tuubaa denc ko ci Jolof ca déwén sa la soxna Jóob Mbàkke gën a jamono mu tudde ko muy diggante bu yaatu bu ñu mën a xamee lu bari ci diggante sëriñ bi ak way juróom wii di soxna Faati Isa ni ma ko waxee moom soxna Jóob Mbàkke mooy taawu soxna Faati Tuuti Jóob bi mu ganee adduna nag dafa ànd ak ndeyam ñëw ndaam daarul alimul xabir gii ci kër sëriñ Ndaam Abdourahman Lo xam ngeen ne booba sëriñ bi mu nekkee njaareem li ëpp ci waa kër gi lépp ñu ngi woon ci sëñ Ndaam mu ne foofu ak waajuram bi mu matee dal sëriñ bi jox ndigal sëriñ Ndaam mu dalal ko jàngal ko ba mokkal gu rafet sóobu yoon wi waajuram jaaroon am pas-pasu sóobu yoon woowu waajuram awoon yàlla dogal na moom itam mu bind ñetti kaamil ba tàmbali am ñeenteelam moo tax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne woon ci yaari bayit ya ma waxan ci way juróom wa léegi bayit wa ko ñetteel dafa waxoon ne wa bintuhaa soxna xafat wa salakat fa katabat arbaatan lakin wafat ndeysaan dem na ba tàmbali ñeenteelu kaamilam dogal bi far mat te bokk na ci ñi gën a rafet mbind gën a gaaw mbind téere bi mu bind gis naa ko wax naa la ko léegi ci kër soxna moom yi yàlla defoon ci moom muy ku teel a am xel te teel a bëgg xam-xam te boroom xam-xam yi dañu ne aji xellu mooy ki mën a ràññetle lu ñu gën li gën ak la ñu gën te mu xemme ma sax ca la gën ala axilu man yu mayisu baynal faadili wal mafdul wa yarxabu daa iman fil afdali nee nañu itam ci xel rek la gënante di sosoo ak gën itam ci lay juddoo fa bil xaqali yatamaxadul atafadulu waxanhu tantijul afdaliyatu ndax xel dafa bokk ci leer gu jóge ci yàlla di ku tedd goo xam ne day ball te loo ci gën a jëfandiku muy gën a dolliku ak loo ko gën a nattu moo tax ñu tuddi ko xel mu ñu fàggu alxaqlu noorun rabbaniyun sarif wa huwa xarisiyun wa yasdaadu bi kasrati tajriba fa yusamma aqlan muktasaban soxna Jóob Mbàkke doonoon kuy jëfandikoo am xelam maamam yu baax yi mu nekkaloon ak ay way juróom dañ ko daan naxantoo soxna maam Fàttaku Jóob maamam da ko bëggoon di ko naxantoo di ko tëgal naa ko picc kongo soxna Awa Buso daf ko daan fab di ko tëgal di ko nax naa ko ku xam sa baay fàtte baayam noonu lañ ko doon neexale moom soxna su baax soosu nga xam ne moo di soxna Jóob Mbàkke kon Cheikh Abdou Lahad mën naa taxaw foofu tuuti bàyyeekat yi ak bokk yi buñ dellusiwaatee nag wéy ci liggéeyab soxna Jóob Mbàkke radiyallahu anha مع سلام والي قلد به رخادا يا ربي صل وسلم كل أزمنة jërëjëf Baye Mor Kane ñu ngi lay jaajëfal bu baax mu mel ne ñun ñëpp ñoo ko déggandoo ci li nga ñu leeral fi soxna sa cosaanoo waaye liggéeyam bu rëy bi nga xam ne itam tàmbali nga ko noonu di ko wax mu mel ne kon melokaan wi sëriñ Mouhamadou Lo doon wax ci jigéen yaakaar naa bu ñëwee ci soxna Jóob Mbàkke mi kon lañ doon wër fële bi ñëwee fekk nañ lu ko faw ko fii kon dafa mel ne kon boobaa dañuy soxla jigéen ay jukko yoo xam ne moom la war a jukkowoo kon du ñàkk soxna Jóob Mbàkke mi am na jukko yoo xam ne moom la yoroon njëkk ngay ñëw ci loolu am na loo bëggoon a leeral foofu ñëw ci. waaw jërëjëf bala may ñëw foofu sax xam nga sama boroom dafa jël yettam dugal ci biir sunu boroom dafa jël mbégam dugal ci biir ndigalam
jël meram dugal ci biir ay tereem jël mbóotam dugal ci nitam rawatina jigéen màngasinu yàlla la léegi nag noonu lislaam yi nga xam ne bëgg a jekku àdduna te xam ne lislaam doxalin wi muy doxal buñ ko seetaanee ñoom li ñu bëgg duñ ko am moo tax ñu nax no yii Sëñ Muhammad di wax yëpp dañ noo nax dañ noo bëgg a nax sax lay wax waaye fi mu ne boo nee teg seetlu rek yàlla da leen di weer ndax boo seetloo nax yi ma lay wax li ñu lay digal yow mi nekk nitu lislaam ñoom boo teyloo ñoom li ñuy jëf day weddi li ñuy wax xam nga fi mu ne taxaw dañuy temm ci ne dañuy bañ ko maye jigéen te agul ci fukki at ak juróom-ñett te léegi ñi ngi bàyyi jigéen ñi nga xam ne agul ci fukki at ak juróom-ñett ñu def lu leen neex loolu kon nax yu tond la moo tax bu fekk delluwun ci lislaam rek te dana gën a leer ci waxtaan wi waaye Cheikh Abdoulaye mi dafa am lu mu junj léegi ci sëriñ bi junj ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj ko ci soxna May xam nga yonent bi loolu nga wax ne ab joxoñ la man toujours damay wax ne buñ ne yàlla tagg na yonent bi ci jikko man sama xel du dem ci wa innaka la ala xuluqin asimin sama xel mi ngi dem ci wa in tuti'uhu tahtadu loolu mooy joxoñ boobu ngay wax aw tagg gënta kowe loolu te bi yàlla noppee ci moom lanu ko door a joxoñ kon am nañu foo xam ne fa la ñu war a xool am na fu ñu war a teg suñu tànk am na fu ñu war a dox jëm te mooy ci moom sallallahu alayhi wa sallam te doonte dañ koo umpule woon itam bi Sëñ Tuubaa ñëwee leeral na ko ba mu leer naññ ndax noonu nga wax bàggante boobu Sëñ Tuubaa doon bàggante ci diggante borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi moo wax yonent bi ne ko waxal ne bu fekkee ne dañ laa gëm nañ ma jaamu xul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni ma ne nag diggante boobu ku fi nekkul mënoo bind ahbabtu rabbal alamin seetlu ko bu baax xul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumu llaah ku nekkul ci diggante boobu mënoo bind ahbabtu rabbal alamin ma'al amini wal amin ba bayit wa jeex Sëriñ Tuubaa léppam da koo tegoon ci ak nite nit njaay loolu wolof yi wax nit njaay Sëriñ Tuubaa dafa nite woon teg njabootam ci ak nite te boo dee xool aw jëfaliinam ci diggante ma ki bokkam ci ngay xam ne nite ngi nii kenn ku ne li muy yor cëru borom bi subhanahu wa taala ñëpp jaay ko cër yooyu jënde ko ñu ànd ak moom liggéey teewul ku nekk nangul na la sab cër waaye nag bu jëflante jotee lam seq yow ci bokk di la koy delloo ba ñëpp xam ne delloo na la ko loolu nit mënu ko weesu jël diine lislaam ji mu gënal ko lépp jël léppam teg ko ci jëmale ko ci boromam Sëriñ Basiru nee na Sëriñ Tuubaa dafa jiital lépp lu dul yàlla jëme ci yàlla looloo ko may li mu am yi nga soxna May mii nga wax naa ci njëlbéen gi ne doomi Sëriñ Tuubaa yi li leen yàlla defal koo tudd ci ñoom day mel ni ñëpp nga tudd gis nga soxna May bokk na ci ñi yéem président Senghor donte président Senghor bokk na ci ñi mu gën a yéem soxna Musli daf ko daan wax ne idée l'an 2000 nga yore ci jamono yooyu jamono ay 40 nangam ay 50 nangam ndax daa wax soxna Musli idée l'an 2000 la yor waaye lu taxan soxna May yéem ko bi yàlla dogalee seen ab diggante seen ab gisee ñoom ñaar ba ñu gisee Senghor jàpp na ne lu ne la ko soxna May di wax ci yëfi boppam waaye soxna May da ko ne damaa am dëkk boo xam ne Daaru Wahab lañ koy wax ma bëgg am ndox aku yoon wax nañ ne keroog Senghor toog na lu mat 10 minutes waxul ndax jaaxle ndax mi nga xoolee soxna si jëmmi jigéen waaye yitte ji ak pas-pas bi ak yéene ji tax na mu jaaxal Senghor kooku foofu la nekkoon ñoom foofu lañ nekkoon ñoom maanaam intérêt général moo leen gën a ñor intérêt personnel kon loolu liñ ciy déggee mooy njabootug Serigne Touba doomi jigéen ñoo xam ne dañuy taxaw ne bu ma doon góor waaw ñoom dañuy xam ne li yàlla sant góor ci lislaam moom la leen sant ci lislaam te nit ñi nag ñi ñooy toolu yàlla ñooy gàncaxu yàlla bu àdduna dee toolam loolu moo taxal ñoom seen lépp ñu jëmale ko ci doomu aadama yi waaye gis nga la ko ci yàlla feye boo de Daaru Wahab tey fi mu ne ku tudd
ci Sénégal dëkk bu am wala dañ ci boole Daaru Wahab te ab taxawaay moo ko may loolu. sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga wax léegi dafa bokk ci ñi bokk waa réew mépp ñu jaarale ko fi ñu war a jaarale ku mel ni moom. bëgg démb rek lay waxtaanee lawinu askan nga xam ne buñ delloo ci ñetti doomi Sëriñ Kàbb Gay yi soxna Senaba Gay yàlla dogal na ci moom la sëñ Daam Abdourahmane Lo bokk ndax Njugo Demba mi nga xam ne mooy doomi Demba Bint doomi Mataarum Daam Issa Lo Mbabug Lo Abdourahmane Aydara ñu naa ko maam das mi borom alluwa jooju nga xam ne moo waral sant Lo sëñ Daam mi ngi gën a jamono ci dëkk bu ñuy wax Mewndu bésub altine 1853 di doomi Serigne Mouhamadou Lo ak soxna Marema Seck Serigne Massata Jaxate moo ko jàngal alxuraan mu tàmbaleem njàngam xam-xam ci Serigne Madiang Fallo teg ci Serigne Mor Anta Sali Mbacké bi mu ñëw Pataar mi ngi fekk waa kër Serigne Mor Anta Sali di Serigne Afia ak Serigne Cheikh Coro ñoom seen alluwa boobu ñu ngi toll ci robay wa ilaa adin sëñ Daam ñëw nekk ak Serigne Mor Anta Sali bari na foofee ca daara ji ñoo xam ne moom ci jaar nañ ci loxoom muy lu bari lool sëñ Daam moomu nag moom la Serigne Touba digal sëñ Mudu Moustapha mu jox ko soxna Jóob Mbàkke mi nuy waxtaane te jox gi itam am na sabab wax naa bi ma daaneel sama kàddu léegi ne la soxna Jóob Mbàkke doona na kuy jëfandikoo am xelam bi mu àggalee alxuraanam la tàmbali di jàng xam-xam sawar ca lool def ci yitte nekkoon ku rafet mbind te gaawle ko li koy firndeel wax nañ ne moo jëkk a jébbal sëriñ bi ab kaamil te kaamilam boobu dafa aman ay firnde yu leer wax nañu ne bi kaamil bi yeggee tawféex ju rëy da caa feeñ ndax bés bi mu gënee woon jamono di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor la tàmbalee woon la àggal kaamilam boobu tombaleen loolu kon tawféex la bés bi mu gënee jamono bi mu yeggee ci bind kaamil ci bés boobu ba mu ci yeggee la kaamil bu noppi Sëriñ Daam dafa natt juróomi àndaari dugub jox ko mu defar ko cere ju mucc ayib Sëriñ Daam boole ko taalibeem bu ñuy wax Baye Cheikh Ndooy mu war ko yóbbu njaareem soxna Jóob Mbàkke ne ko dama cee bëgg a boole sama hàddiya génn ci jamono jooju 300 dërëm ci ngurdu sëñ Daam ne ginnaaw noonu la demee ne kon man dama ciy ànd dem njaareem loolu moo waral keroog sëñ Daam dem njaareem ci yoon woowu waaye wax nañ ne musta dem njaareem wala mu fekk fenn sëriñ bi te du sëriñ bi da koo woo waaye liggéey bii nag yittey soxna si moo tax keroog mu ànd ci yoonu dem njaareem bi ñu demee fa la ñu fekk sëñ Mudu Lamin Jóob ñu ànd jébbal sëriñ bi kaamil bi ak bagaan gi ak addiye ji muy lu rëy loolu day wone am xelam ak pas-pasam ak ko bëgg xam-xamam ak cër bi mu amoon ci sëriñ bi moom dafa teel a xam ne ku ñuy waajal la moo tax li koy dimbali ca fa mu jëm mu jaral ko lu ne te dara jiituwu ca xam-xam ak liggéey mu jàng leen jàngin wu wér wu rafet wu mucc ayib bi sëriñ bi namee mu dem kër dafa wooluwaat Cheikh Moustapha Mbacké mu ñëw nuyoog sëriñ bi mu ne ko ana sa nijaay mu ne ko ma nga fa sëñ Moustapha Lo bi may wax li dane ma sëriñ bi day xeetale nee na looyi soxna Aminta Lo ji ak looyi sëriñ Daam Abdourahmane Lo ji moo tax sëriñ bi ne sëñ Mudu Moustapha ana sa nijaay mu ne ko ma nga fa sëriñ bi ne ko soxna Aminta nga fa soxna Aminta mi nga doon wax léegi mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko li ma ko joxoon de la ko téyee waaye soxna Aminta mënatul a nekk ci kër boo demee nee ko na ko yewi te ñu fasal ko soxna Faati mii loolu moo indiwaat soxna Jóob Mbàkke ci kër sëriñ Daam soxna Jóob nag boole li mu jàng ak liñ ko yare ak bëggu sëriñ bi mu yetti was yoo xam ne cin loo ca teg bu ñoree suur mbooloo pas-pas yooyu ak yitteem ju réy jooju mu amoon moom la dikk ci kër sëriñ Daam nangoo jaamu yàlla lool nangoo liggéey lool di as gor su am jom di nit ku woyof ku doylu ku neex a dëkkal
booba fii këram gi nekk tey ñu di ko wax Daaru Salaam Saani booba tool kër la woon ñu dafa béy ñambi ak fuddën te booba soxna Jóob mii moo doon jëwriñ ja mat sëkk jëwriñ nii la nekkee ak sëriñ daam di sëriñam ñaari yoon di borom këram soxna Jóob Mbàkke ab am pas-pasu matal yaar yëpp te li yéeme ci ñoom daaw ñu def seeni borom kër nawle sang lañ ko daa def du ñu wane fenn doon gu ñu doon doomi Sëriñ Tuubaa te bëgg mën a liggéey rek lañ ci jublu moom lañ ciy jublu soxna Jóob nit ku woyof nit ku muñ la woon nit ku am sutura daa jàppale sëriñ daam ci yu bari rawatina ci daara ji dafa yoroon daara di yar njaboot gi di jàngale bari nañu yaroo ci moom sëriñ daam jox leen ay kàllaf ay kilifa lii li nga doon junj léegi da ngay seetlu defin wii soxna Jóob def ku mel ni soxna bu sa dem moo ko yar jàngal ko sëriñ daam yëkkati ko jox ko sëriñ Afiya Mbàkke mooy way juru sëriñ Mudu Halim mi dëkkoon Daaru Salaam radiyallahu anhu ku mel ni soxna Mbeen Beey moo ko yar jàngal ko sëriñ bi yëkkati ko jox ko sëriñ Mamadou Lamine Diop mooy way juru sëriñ Mourtala Diop ak soxna Mbeye Diop ak soxna Ndey Diop mii ci daarul Minan soxna Ndey Diop mii moom lañ joxoon sëñ Maxtaar Bousso mooy way juru sëriñ Cheikh Bousso imam Poroxaan kooku way juram soxna Jóob Mbàkke ko yar jàngal ko sëriñ Tuubaa jox ko sëriñ Mamadou Lamine Diop loolu day wane taxawaay bi mu amoon ci kër sëriñ daam nekkoon borom jikko yu rafet uuf njaboot gi dongo yëpp di jëf ci moom sëriñ Xalil nettali na nee na dafa am bés mu ànd ak sëñ Cheikh Lo ñëw Daaru Salaam ci sëñ Moustapha Ceytu siyaare ji ko nee na sëriñ Moustapha naa ko yow de gone nga di ko wax sëñ Cheikh Lo bi nekkee ci daara ji soxna Jóob Mbàkke sa waajur wa moo doon sunu ndey daara nekk sëñ Moustapha Ceytu teg ci ne ko danoo bëggoon lool daanu toppatoo ku baax la woon te booba sëriñ daam daara ji ni mu toll kenn mën lu ko wax gannaaw boobu fa sëñ Moustapha Ceytu jóge itam yàlla dogal sëñ Mudu Roqee ñëw fa ak sëñ Amidou Mbàkke soxna si di seen maam jàppe leen ay sët di kaf ak ñoom di leen taxaw ci fànn yëpp wax nañ ne Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Touba radiyallahu anhu wax na ne njabootu Serigne bi soxna Jóob Mbacke mi di ci jëkk a xam soppan ko lool ndax ni ko soxna si soppe woon soxna si nekkoon koo xam ne tànneef googu mu nekk woon tànneef ak taxawaay bi mu taxawoon ci kër Serigne Daam taxa na kilifa yi ñu ci bari tudde woon ko doom ku mel ni sëñ Mudu Moustapha Fall tudde na ko doom sëñ Mudu Roqee Mbacke tudde na ko doom waa li doy waar ci loolu sax ki ko sëñ Mudu Moustapha Fall tuddee ñu koy wax Soxna Njóoba Fall sëñ Amidou Mbacke mii nekkoon ci daara sëñ Daam ji moo ko yoroon mooy waay juru soxna Mbeen Mbacke moom sëñ Amidou soxna Jóob noonu la nekkee ak sëriñ Daam ba yàlla dogal mu taawloo fa góor sëriñ bi tudde ko maam Cerno mu teg ci jigéen sëriñ bi tudde ko Aysatu ñooñu ci kanam sëriñ bi la ñu feeñee gannaaw sëriñ bi nag la sëriñ Cheikh Lo feeñ 1928 ñu tudde ko sëriñ bi nu gis ne soxna Jóob Mbàkke bi mu ñëw ci kër sëriñ Daam ñaareelu yoonam gone la waaye gone gu am pastéef goo xam ne firndeel na li boroom xam-xam yi wax ne jigéen su baaxee baaxaale njaboot gi baaxaale ñi mu yar moo tax ñu ne jigéen daara la ni ko sëñ Mouhamed Lo mi waxe woon léegi kon soxna si firndeel na loolu da ngay seet koo xam ne amul fanweeri at yu mat jàng alxuraan mokkal ko bind ko ay yoon jàng fi xam-xam man fi liggéeyub kër am fi njaboot kooku ak dundam barkeel na de waaye ay waajuram farlu nañu waaw moo tax ma ne lu manqué fanweeri at rek da ci am ñoo xam ne sax daanaka moom boo ko dee wax day am léegi yu mu nul waaye boo ne fanweeri atam manqué na mënees na cee dégg lu bëree bëri macha allah kon di ndaw du tee mat du tee am xel du tee am jom doon ndaw du tee bëgg lu baax du tee mën a liggéey itam nag Serigne Baye Jaxate dafa wax ne kattan yemul
waaye koo gis jéem a baax a ko war jéem a si la fay tax a man lëf jéem a baax a ko baax gis ngeen Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha ci juróom-ñeenti atam la ñëwoon ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam te juróom-ñeenti at la dund ak moom ndax bi sangam bi wàcc ab liggéey fukki at ak juróom-ñett la am kon gone la woon waaye gis nga ni mu farloo woon ci diine ak lim ci def moo tax jigéen ñi bu ñu ci génnee xalaati lislaam rek saytaane ëpp nu doole te ñu ngi ñuy séndal ay xalaat yoo xam ne ñoom loolu lañ xam sax loolu lañ xam société buñ bëgg a yàq seen jigéen lañuy attaqué mu nga ak gone waaw moo tax ñu ngi ñuy séndal ay xalaat yoo xam ne bu ñu ko tàngam luwul loolu la ñuy indil nan farluwaat ci suñuy gone ak suñu jigéen waaw Baye Omar teere def ci ñoom yarub lislaam waaw xam naa du ñàkk boobu léegi mbokk yi ñu ngi bëgg a dugg ay ca bisimilah wala fi dañuy wax bu ñu nee diw baax nañu ne mbaa bokk yaa ko wax ma dégg maam Morum Sëñ Murtala yàlla na fi yàgg ne yàlla na fekk ñuy bokk muy bokk yu baax baat bu ci am solo la moom ñu ne yàlla da ko mayeen bokk yu baax ki mu bokkal Sëñ Tuubaa nekkoon boroom xam-xam da koo martial muy soxna Maymunatu Kubra marché boo xam ne ci ngay xam ne kiy wax ak ki muy wax ak ki mu jëmale ay waxam dafa wax ne ma ñëw fi def marché yëpp koo xam ne kii gisuma kemam ci rakk yi ak mag ñeeg ñi di maasam xanaa loolu tënk na lépp te jooy fi saa jooyi xol yi def ko muy wolofal te wax ci laa xam ci moom cëy ak a dib yaaram boo ko xamul moo di binti seyxinaa wa xalilinaa wa sayidinaa tey sibtu maam maharam ba tey bu ngeen ko xamul moom la sëriñ bi joxoon Cheikh Abdourahman mi baaxoo xam la ngir baayam xamal na mbooleem ku baayam jur xamal na itam mbooloo ci ay taalubeem bañ xam ngiruk baaxam sëriñ bi wóolu ko def ko sàmm jox ko ñoñam te sax li ciy seere moo yor ngën jikkuy maasam soxna Jóob lay wax ba tey moo yor ki tax ba ma jóg tey jii di marsi ya ngir baaxam gu landi asal moo aw ngirum baayam moom mi sëriñ Abdullah wax moom la Bàmba dafay ci sang bii boole kersaak xam akub taaram ma ràññaleel la turam wa soxna Jóob lañu koy wax Mbàkke Balla xasal tey jii ma nga ak baayam bésub àllarba ci waxtu tàkkusaan lañu may wax ak demam sama xol baaraw xolub baayam yaroog fulaak kersa ak làmmiñ wu gàtt asal taaram la boole bind nëb téere ngir baayam daawul xuloog ku ko mag daawul xasit ku mu mag daf daa tëral ñépp moo gën nag ku fi maasam daf ma bëggoon lool ba def ma soppe moo tax itam feek maa ngi dund damay jooy sibtu maam maaram bu dul ko nag xam ne maqaamaa waral ñu ne cas saa soppe bii danaa jooy yu dig waaram waaye damaa xam ne rëy maqaama rek a waral sëriñ bi jël si ko xaat ëskay bi léb yaaram sëriñ bi yàlla nanu taas ci dara jaam ya mu am musul ku bokk ci moom te def ma may aalim ndax yàlla buñ ma defee aalim ma dolli ko ay bayit yu sell yu di taggam te di yaaram xoolal gi xasida sëñ bi xasida gi boo ko jàngatee li ci nekk ci ay jagle ak ay daraja ak i cër ak ay jikko yu rafet yuy wone ak matam di wax ni mu toll jëlale naa ki ñuy wax waaye kiy wax sax da ngay am loo mën a xamee ci moom ci ak baax ak ay jikko yu ràññiku soxna Jóob nag yàggu fi ndax 1930 la fi bàyyi ko ñu denc ko Touba ci atum xam sasin yàlla dogal Serigne Cheikh Lo nekk fi ba 1989 la wàcc ab liggéey Serigne Abdourahmane wóotu ko ba 2017 yàlla dogal Serigne Fallou mi fi nekk yàlla na fi gën a yàgg yàlla kàttanal ko ba mu àggale yéen waaw Serigne Khalil mën naa dugg moom dafa jafe waaye 33 976 09 09 mooy kii bi mën nga ko may moom mu dugg ndax moom bu duggee rek mën a war a tëjal liggéey bi kon nag noo ngi ñaan rek yàlla taas na ci barkeem te defal nu tawféex xam nga kon koo xam ne 1930 la bàyyi ko te nee naa la 1909 la feeñ kooku xam nga ne ay 21 22 dëgg yàlla yéeme na lool waaye léegi ñu bàyyi xel loolu waaw ndeysaan
waaw kon ñi ñoo xaar sëñ Xalil rek mu ñëw laata muy ñëw xam naa ñu bàyyi sëñ Abdou Lahad mu tàggatoo ñëw sëñ Mouhamad Lo tombeek sëñ Kéri dugg sëñ Xalil na jaar 33 976 09 09 waaw. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi kooku. Xalil la Xalil. waaw bisimilah. waaw na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw kay ñu ngi leen di nuyu bu baax. ak saa jërëjëf. di nuyu bokk yooyu fi teew. waaw sëñ Omar. ak sëñ Mohamed Lo ak sëñ Abdou Lahad. ñeen ñi nag ci tur sëñ Fall mi nga xam ne moo ci nekkal sëñ Seexul ak jubag yëpp. di sant baax nag ci waxtaan wi. waxtaan la woo xam ne képp ku koy teewlu rek tey jërë nga ci njëriñ. waaw kon nag yaa ngi leen suñu borom Seexul Xadim fayal boppam ndax day wax ne Soxna Jóob dafa bokk ci kenn ci njaboot Sëñ Tuubaa gi Seexul Xadim ñu ko bokk yooyu waxee jaarale ko fi ñu ko war a jaarale ci loolu man day wax ne da ko doon ci ay maamam ñu Sëñ Sàmba Mareema ak Modou Sàmba ba ci Maam Fatakku ak Soxna Fatou mi nga xam ne moo ko mel ni ko sëñ Omar waxee léegi nga xam ne bi muy ñëw ci Seexul Xadim bi mu ñëwee ci la ko Seexul Xadim jëlee jox ko suñu Abdu Rahmaan Lo mu jàngal alxuraan ba mokkal ba bind juróom kaamil yooyu sëñ Omar doon wax léegi kon nag defe naa ne bokk yi ko doon teewul daal ñëpp seen xol sedd na ñu ngi leen sant bu baax a baax nag ñaan yàlla fi barke Seexul Xadim ñu àgg ci bis ba ak jàmm ci lépp loo xam ne def nañ ko ci ay ñaan yàlla na ci suñu borom te tële ci son tedd soosu ak mu njabootam suñ fàllu nee na ak njaboot suñu Seex Lo bi Seexu sedd nag ñu ngi sant bu baax nag bokk yooyu sant bu baax tam ki nga xam ne mooy ICAP ki nga xam ne mooy ngir li di suñu Seex Amar ak yéen ñi nga xam ne yéen yoroon waxtaan bi suñu blaat ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax suñu Seex Amar bii nga xamee ne jokkoo nag sëñ Mamor mu woo ko ñu woo ko bañ ko waxee dane daal moom soxna si lépp loo xam ne war na ci bisam dana ko def ni mu ko war a defee ca loolu nag defe na ko niñ ko bëgg woon kon ñu ngi sant bu baax sant sëñ Mamor bi nga xam ne moom itam mooy fu nekk Cheikh Amadou Moutala te man damay wax ne daanaka moom ku jar a bàyyi xel la ndax li nga xam ne moo doon yitee Cheikh Amadou Moutala muy xam-xam mi ngi ciy taxaw ni mu ci war a taxawee yokk na ko bu baax a baax a baax ñu ngi ko ñaan suñu borom guddal fanam kon daal kaddu yooyu daal kaddu cant la ak ngërëm xam naa gàttu jotaay bu gàtt bi ak itam ngeen toll fi ngeen war a waxtaan war a jeexe waaye bëggoon nañu dugg bu yàgg waaye liñ bi moo xawoon a xat waaye sant daal mënta weer sant ñu ngi sant baax a baax a baax ñaan yàlla soxna si yàlla na ko suñu borom fayal ak njabootam loolu sëñ Omar du doon wax ci ñi nga xam ne ñoom la bokkoon Seexul Xadim ak ñi nga xam ne xëy na ñoo ko tudde woon doom da ci am fan yi loo xam ne dañ maanaam xam-xam bu dolle ko waat ci ñun la mooy fan yi dañoo dem Kébémer am na doomi sëñ Modou Moustapha Fall ku ñuy wax maam Tukulóor Fall moo ko sëñ Moustapha Fatikan ak sëñ Fallou Fall ñoo bokk soxna Fatikan ak sëñ Modou Moustapha Fall mun nañu dafa mel ne kon sëñ Modou Moustapha Fall tuddi woon na Soxna Diop ak ñaari doom nee na ki nga xam ne mooy magam nga xam ne mooy taaw soxna Fatikan Soxna Diop Mbàkke la ko sëñ Modou Moustapha Fall tudde waaw nga xam ne bi fi ginnaaw boobu tam la ko tuddiwaat sëñ Soxna Diop Fall moom sëñ ma doon wax léegi nga xam sëñ Hamidou moom Daaru Salaam moo ko yoroon kon dafa mel ne moom amoon na wàccuwaay baax ci njabootu Seexul Xadim gi ñu mbokk Seexul Xadim te am na sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Abdou Khadir ak ñi nga xam ne ñoom la seen maam ak seen waajur àndoon ak Seexul Xadim kon daal kaddu yooyu rek lañu bëggoon a jottali di sant bu baax a baax nag suñu doom yooyu ak suñu jarbaat muy sëñ Mohamed ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Omar Ka Balla si nga xam ne moom damay wax ne maanaam dama koy wax ne ko yow jumtukaayu Seexul Xadim nga ndax lu mag Seexul Xadim bu la soxlaa rek da ngay bàyyi siite yëpp ñëw def loolu muy siite
rawatina kër gi ndax bañ tàmbalee màggal gi ñaan gi ba tey ñu nag moom ñoo koy ànd lépp luñ ko war rek dajee sawar defe ko niñ ko bëggee kon ñu ngi koy ñaar suñu borom ñu ngi lay ñaar suñu borom guddal sa fan mu ànd ak wér mbott si yéene ci liggéey bi nga liggéey Seexul Xadiim mu defal lu kawe si njot suñu Abdoulaye ñu ngi lay sant baax di la gërëm di daaneel la foofu kàddu yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ok jërëjëf kon sëñ Xalil lañ yëkkatee ñu jox sëñ Abdou Lahad nga yëkkati kàddu yu gàtt rek sëñ Modou comme heure bi jot na ba yàgg. jërëjëf ñu ngi koy sant kon sëñ Modou loola woon ak sëriñ Baye Omar Kane Balla sëñ Abdou Lahad Mbacke ngeen jox nag seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 di fàttali ñëpp ne kon bis ba mi ngi nekk gaaw bu nekk benn fan ci weeru janvier bi ñu dëgmal kon mooy bis bu njëkk ci at mi rek yàlla nag mooy borom jàmm tem ku mu ko defal nga am ko yàlla ñu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf